seere na amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom noo ngi baal ak ñëpp te di leen baal ak tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp bokki sunu xutba tey mi ngi jëm ci dimbalante ci baax ak ragal yàlla te bañ a dimbalante ci bàkkaar ak noono xam ngeen ne dimbalante gi nga xam ne jaam ñi ñi ngi koy dimbalante seen biir muy dimbalante koo xam ne dafa tegu ci albir wa taqwa yàlla moo ñu ko sant matlabun rabbaniyun wa manhajul iman maanaam taqwaay boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko sant ñu war koo def waaye nag muy manhaj boo xam ne manhaj iman yi la mooy jaam bi mu gëmee boromam subhanahu wa taala yoon wi ma war a jaar bokk na ci yoonu ataawun ala albirri wa taqwa moo tax suñu borom wax ci alquran ne wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan suñu borom nee na ngeen ñi dimbalante ci njekk ci lu baax ak ragal yàlla te bu leen dimbalante ci bàkkaar ak noono wax na ne na ngeen ragal yàlla te xam ne yàlla kat ku tari mbugal la ëllëg bokk yi aaya jooju bu ñu taxawee seetlu dañuy gis ci biir aaya ji ne suñu borom dafa santaana ñun doomu aadama yi ci boppam ñuy dimbalante suñu biir dimbalante bi ñu dimbale suñu biir nag mu tënkoon ko ci ñaar bu njëkk bi mooy alal birr googu nag mooy fi'lul xayraat mooy jëf yi nga xam ne ay jëf yiw la ñuy doon bu dee dimbalante ci ragal yàlla mooy lépp loo xam ne munkar la lu mu sib la lu bon la loo xam ne baaxul ñu fexe ba kenn ku nekk ci ñun moytandiku ko te ku koy def it nga xam ko ba noppi nga jéem koo tere ma mu bañ koo def waaye nag ci aaya jooju ci nit bokk yi ci lañ yàlla tere ñuy dimbalante ci bakkaar ak noono mooy leen jëf ak moy wala ak jalgate ci doomu aadama yi jëf ak moy wala ak jalgate ci doomu aadama yi bokk na ci dimbalante ci birr wa taqwa mooy al infaqu ala al aqarib li la yàlla jox ci wërsëg lu mu néew néew nga bokk kook say bokk kenn ku ci nekk lam ca mën a am jotu ci moom nga jëm ko ca jàppale dimbale ko ci waaye bokk ci say bokk yàlla may la lu mu leen mayut ci wàllu wërsëg nga bañ leen ca jàppale su boobaa def nga loo xam ne du ab taawun kon képp koo xam ne yàlla dimbale la nga am dara yàlla dimbale la nga ma am ñoo mën a jàppale ci say bokk nga dimbale leen ci yàlla rek tax yàgg na maa wax fii nag ne leen nit ñi dëjël ak ngénte ak ciital lan gën a mën ci faj ko wopp da ngay gis koo xam ne bokk yi yaa ngi dund ak moom nekk ak moom benn koñ wala ngeen bokk ndey wala ngeen bokk baay wala ngeen bokk lu bari mu jànkonte ay métit ak i coono bu faatoo nga dem jëndiw nag wala nga jëndi saako ceeb maa ko war a dëjël loole lépp dara jariñu ko ci fam safe woon weesu na kon nañuy dimbalante ci bokk yi ci loo xam ne buy dund la koy soxla kon képp ku yàlla dogal nga am loo mën a dimbale sa mbokkum jullit wala sa mbokkum dareet te moom mënu ko su boobaa na nga ko jàppale ci loolu kon bokk na ci ataawun alal birri wa taqwa mooy di dundale say bokk ci la yàlla wërsëgale ak ñi nga xam ne way aajo lañ ñëw ci yow diis leen seen aajo nga mën ca dara rik waaye ni ngi leen ci jàppale ci yàlla rek tax wala ki nga xam ne ay bor da koo wër ba yàlla dogal ne mun ta fay ay borom mu ñëw ci yow sàkku ci yow ndimbal loo mën dimbale ko ndax boo demee ci fuqaa yi ki yoree bor xam ne bu ñëwee jumaa julli sax dajeeg ñu fay koy bor wala ñu fitnaan ko jumaa da koy wàcc day daa war toog këram warta julli si bokk na ci ngantal sar ci jumaa mooy koo xam ne da ngaa amee bor ba fees tel te mu wér na la ñi nga yoreel bor boo demee ci jumaa ji fekk leen ko mën nañ laa jàpp wala ñu fitnaan la su boobaa ngant yi sariya jàngale sax na ngantal jumaa la ci la bokk kon kooku ko aajo dimbale la kon bokk des na dimbale nit ki nga xam ne dafa am ay bor te ñàkk ci am lu mu ko fayee nit ki tamit am aajo mbokk yi ñëw leb la nga man koo lebal ko rek ci yàlla tax leble moo ëpp yool maye waaye nag bu demee ba jamono yoo xam ne nag koo lebal du la fay su boobaa nag may day ëpp yool leble te jamono jii yu ci bari ñëpp ak mën a yem koo ci lebal mu daal di naax saay
kon su boobaa ñëw bu ñëwee leb la nga mën sa wërsëg yëkkati ko jox ko te ngir yàlla day tere nga lebal ko ba pare ci du la fay bokk yi suñu borom nee na du ngeen am birr mukk lu dul li ngeen gën a bëgg da ngeen koy joxe ci yàlla rek tax lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna du ngeen am ak birr ak mbaax munte nekk ci yéen jullit yi lu dul la ngeen gën a bëgg ngeen koy joxe lu dul la ngeen gën a bëgg ngeen koy joxe kon ku yàlla dénk del joxe te yàlla rek sax suñu borom wax ne nag lu ngeen joxe ngir man yàlla ma wattalaat te leneen ab dërëm nga joxe ngir yàlla boo xëyee suba yàlla tegaat ci beneen dërëm muy ñaar dërëm wa ma tunfiqu min shay'in fa huwa yukhlifuhu lu ngeen joxe ngir lépp lu waay joxe ngir jëmmi suñu borom ja suñu borom dana wattewaat loo da leneen moo tax am nay baaxut yonente bi sansam nee na ki tabe moom ku jege yàlla la waaye ki nay nag ki sori ku sori yàlla la kon lépp lu waay joxe ngir yàlla suñu borom dana ko wutalaat daneen bokk na ci dimbalante ci birr wa taqwa mooy ñu fexee tàppalante xol yi doon benn ñu bëggante soppante wóolante ca doyloonte te kenn ku ci nekk la nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moroomum jullit bokk yi kenn ku nekk la nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal sa moroomum jullit bëgg am ba noppi bañ sa moroomum jullit am du ak jullit bëgg a baax bañ sa moroomum jullit baax du ak jullit kon nan képp bokk na ci al birr wa taqwa ci dimbalante googu mooy kenn ku ci nekk li nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal sa mbokkum jullit fexe ba xol yi toppaloo doon benn waaye bokk na ci dimbalante al birr wa taqwa mooy diggante yu yàqu yi ñu di ko defar diggante yi nga xam ne dafa yàqu ñu di ko defar te lépp ci àdduna nag li yàq diggante yi bokk na ci lenn li ay tuuma la lenn li leptaafay la lenn ni trian koy waral lenn ni ay xusumaat moo koy waral kon bokk na ci bokk yi dimbale ci birr wa taqwa mooy ñuy defar diggante lu yàq yi nga xam ne mi ngi am ci doomu aadama yi moo tax suñu borom wax ne nani def ak njëkk te defar diggante yu yàq yi képp koo xam ne yooyu loolu lépp da nga koo def nag ngir sàkku ngir mënee suñu borom subhanahu wa taala soo liggéey suñu borom dana la jox ab yool bu màgg a màgg bokk na ci dimbalante alal birr wa taqwa mooy nit nga di ko dimbale ci sam xel doomu aadama dañ koy def bu fekkee ne yàlla dafa laa dénkum xel te dénku ko am xel dee ko dimbale ci sam xel yàlla dénku la alal te dénku ko alal dee ko dimbale ci sa alal yàlla dénk la matériel te moom dénku koy matériel dee ko dimbale ci say matériel bëgg naa dem barab am nga oto amul oto ñëw na la sëñ bi damaa abal oto bii ma dem ci barab sàngam rik waaye abal ko oto bi ci yàlla rek sax gaa yi ableetunu oto ableetunu fas ableetunu mbaam ableetunu sareet dara ableetun ko ñu bari dañuy am maddiyaat yooyu seen mbokkum jullit mu dëkkandoon am ay problème yu mel bu dikkee àbb ne sax du leen abal naan oto bi dafa am lu ci sekku sëg bu day am lu ñëngu du pëne bi daa nangam ak nangam ca oto bi da ngay faatu ëllëg bàyyi ko fi amaana ba faatoo ci leen lay dugal yëpp la armée rek sa way doon mën nañ koo jaay koo xam ne ab saay-saay la mën nañ koo jaay koo xam ne ab saay-saay la kon nañu dimbalante ci ablante kenn ku ci nekk li nga amul sa moromu julli am ko na nga ko ci dimbale dëkkandoo yi bari ñu ngi dëkk bokk yi ñu am ay tolof am lu mën a jàppale seen mbokki dëkkandoo duñ ko def mukk yàlla def laa dénk wërta nga am oto su ko neexoon du la ko jox nga di ko jënd sa mbokkum jullit mi soxla na ko demal nga abal ko waaye fii jamono toll ñu bare yàlla dénk na leen ay waruwaay dénk leen ay kër dénk leen nangam mais danoo naye ba tëdd ci ab lal duñ dimbale kenn duñ abal kenn te su borom mi la ko jox bu ko neexoon nanga ko joxaat ko ñeneen kon nañu dimbalante ci yàlla tax kon matt yaat yooyu nañ ci dimbalante ki nga xam ne tamit yàlla dafa dawal amul ay yére nga ami yére te mën ko ca jàppale na nga ko ci jàppale al maddiyaatul gismiya mooy yére wala lépp loo xam ne aw yaram da koy soxla nga mën ko caa jàppale bokk yi na nga ko ci dimbale bokk na ci ak taawun al birri wa taqwa mooy liggéeykat yi ñi nga xam ne ñoo leen ñu liggéeyloo bu weer wi deewee dañ leen di jox seen alal waaye jël nit moo xam sa kër la lay garder moo xam jànq bu lay liggéeyal la moo xam gouvernement bee ko jox ab poste wala nangam weer dee mu bëgg a jël salaire am du mën a fexe ba jël salaire am
bu boobaa yaa ngay lekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na atul ajra qabla an yajifa araqa liggéeykat bi balaa aw ñàkk ma fenn nañ ko fay li ngeen waxe woon le 5 le premier le 10 waaye gars yi nag ñetti weer ak ñeenti weer sax tootu ne suñu état yi da ngay gis ñi nekk état bi ñii ci hôpital yi dégg nga ñii ci bale mbedd yeeg tëli yi dégg nga ñii ci nangam ak nangam ñooy mujj yàlla jug ci mars nit ñu fay leen seenu ñax bul ku ko lekk nag yaa ngay lekk ak jàmm kon ñi nga xam ne ay liggéeykat lan nañ leen dimbale di leen jox seen i ak seen liñ diglante ak ñoom saa yu weer wi deewee bokk na ci dimbalante googu nag ci beneen jaanib mu yàlla biri wa taqwa mooy yàlla dafa ñoo tere ñuy dimbalante ci lépp loo xam ne bàkkaar lay jur wala ak noonoo du dagan ci jullit mukk bokk yi muy dimbale mbokkum jullitam ci loo xam ne ak mooy la muy dimbale mbokkum jullitam ci loo xam ne lu xaraam la muy dimbale mbokkum jullitam ci loo xam ne day xotti ormay jullit du dagan mukk donte ci wax la wala ci jëf la du dagan mukk kon képp koo xam ne dafa nekk ci ay caaxaan maanaam ci dafa ñëw sa kër gii mu ne la luyee ma néeg bii ca dara taxul mu luyee néeg bi ngiru dajale ay jigéen boo ko ci luyee am nga ca bakkaar kii dafa ñëw ubbi place ne la luyee ma place bii waaye sàngara rek lay jaay boo ko ci luyee am nga bakkaar yu mel noonu ab jullit bi ci dimbale doomu aadama kii daa dikk ne la jaay ma jaasi ji wala jaay ma paako bi wala jaay ma fetal bi nga xam ne kii da ciy rey nit kum ca rey ñaar yéene bokk bakkaar kon kenn du dimbale ci ab jullit ci loo xam ne ak mooy la kenn du ci dimbale ab jullit yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na addaalu ala alxayri ka faa'ilihi wa addaalu ala sharri ka faa'ilihi nit dafa dikk na ana jàkka ji nga ne ko jàkka jaa ngeen mu dem jàpp ba sell julli fa benn rakka wala ñaar rakka nu rakkaayee tool yéen ñaar yéen bokk bokk yéen ñaar yéen bokk yool bi nit dikk na ana baar bi ñu naan sàngara nga joxoñ ko baar ma mu dem biteel bu mu naan yéen ñaar yéen ko bokk addaalu ala alxayri ka faa'ilihi wa addaalu ala sharri ka faa'ilihi kon nit ba ci taccal barab baax lu baax lu mu ko def ngeen bokk taccal barab bu ñaaw lu mën a da nga ci da ngay ànd ak moom bàkkaar ba léeg-léeg nga gis ko fii day dikk ne fu hôtel bi nekk wala fu nangam ji nekk wala fu ñuy defe nangam wala fu ñuy kiwee nangam nga daal koy taccal dafa ne yaa ci nekk lu mu fa def ci mooy yàlla yéen a ko bokk kon nit ki doo ko dimbale ci loolu lépp loo xam ne lu xaraam la ab jullit doo ko ci dimbale bokk na ci li lislaam bi tere waaye jaam bi war cee bañ cee dimbale ab jullit mooy tuur deret doomu aadama moo xam da nga koo jaay faako ak yu mel noonu yooyu moo xoon loolu moo tax yonent bi sansam neen moom donte waa asamaan ak waa suuf danoo booloo woon ci tuur deret jullit nee na bu àllëgee ñooñu suñu borom dana leen tàbbal sawara lu mu ci jublu mooy ñu dimbalante ba lor benn jullit ñu dimbalante ba lor benn jullit ñooñee complot dimbalante ba jullit boobu faat su àllëgee ñooñu suñu borom dana leen tàbbal sawara kon kuy dimbale doomu aadama da nga xamit ni nga koy dimbalee lépp loo xam ne ak mooy la bokk yi bu ko ci dimbale lépp loo xam ne lu yàlla tere la bu ko ci dimbale dégg nga fu ñuy defee lu bon fu ñuy waxe lu bon dégg nga fu ñuy nasa lu bon bu ca kenn dimbale doomu aadama bi bu ci kenn dimbale pexe yu ñuy sàcce sax waroo ko wax doomu aadama bi boo defee nangam naa defee nangam déedéet kon yooyu yëpp ab julit daf ko war a moytandiku bokk na ci loolu mooy fexe ba jullit bi tamit nga dimbale ko bu tooñee ak bu tooñu unzur axaaka zaliman aw mazluma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na nga dimbale sa mbokkum jullit bu tooñee ak buñ ko tooñee ñu ne ko waa xam nañ ne buñ ko tooñee xam nañ nun koy dimbale bu tooñee nag nga ne ko yaa tooñ da nga ne ko diw yaa tooñ waaye lu ngeen bokk yi mu tooñ da nga ko rox yaa tooñ waaye lépp ci nit ñi seen mbokkum day tooñ wala seen doom dégg nga wala seen mag wala seen rak ñu xam ne kii moo nekkul ci dëgg ñu jàppale ko ca tooñam googee ñu jàppale ko ci tooñam googee attan ko ci yóbbu ci tribunal ak yu mel noonu nit boo ngeen dee ànd mu tooñ da nga naan ko yaa tooñ bu dee sa doom nga ne ko yaa tooñ bu dee sa taalibe nga ne ko yaa tooñ ku tooñ da nga naan ko yaa tooñ yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne noonu la ñuy dimbalee mbokkum julli mi nga xam ne dafa tooñ bu dee dañ ko tooñ nga ne ko kii dañ ko tooñu léegi nag li fi am dóor doom làq doom moo fi am da nga xam ne kii moo nekku ci dëgg nga dem ka ca dëgg nga ne ko yaa nekku ci dëgg te ka nekku ci dëgg gën laa jege tax nga làq ko rek moo tax réew mi du jag société bi du jag mukk parce que ay caaxaan ak yu ñàkk fu laak fayda moo fi nekk te loolu nag képp ku ci nekk sax ba dee boo tubu suñu borom dala ko jéggal bokk na ci bokk yi li ñuy dimbalante tamit dañuy dimbalante suñu biir ci dëgg ci wax dëgg ak jàpp ci dëgg ak mooy ci dëgg ci bàyyi caaxaan yi loolu rek moo ci am dëgg mooy mujj loola waaye mën a xeebe
ak lu la waay mën a bañee ak lu ma doon te muy dëgg saxal ci dëgg ji loolu rek moo jàpp solo lu ci bari nag nit ñi ci boppam ki ne ci caaxaan naka def loolu neex moom la ñuy àndal yow mën na ci dëgg wéet Sëñ Tuubaa nee na woon alxaqu xaqun laa yanqalibu baatilun wal baatilu baatilun laa yanqalibu xaqa Sëñ Tuubaa nee dëgg dong lay doon du soppar ñi ko mukk doon ay caaxaan képp lay doon du soppar ñi ko mukk doon dëgg Sëñ Tuubaa nee na ki sax ci dëgg walaw kaana fii fard doonte da caa wéet bés a ngi ñëw bu geesoo gis mbooloo mu ne ci gannaawam Sëñ Tuubaa nee na ki ne ci caaxaan ñëpp naan ko yow di ko tàcc naan ko yow bés a ngi ñëw ne na laa yeji jan man yàq soon isaa bu geesoo du gis ku yor ay dàllam bu geesoo du gis ku yor ay dàllam ca bari na ci mbooloo yu bare bari la leen lal dara du ci dëgg andi jeyante wér di jëwante képp lay doon yow yaa ko yor yaa fi nekk kii yoru ko kii ne ko fekk na yow may wax yow yaa fi nekk nekkoo ko yoroo ndax sa nekk li nga nekk dara du ci dëgg loolu nan koy bàyyi waale xel andi jaayante wéete jëwante rek moo ci ëpp kon nit ki tamit nañu dimbalante ci wax dëgg ak sax ci dëgg ak di def dëgg ak di dox dëgg te bañ a ragal kenn ku dul yàlla doomu aadama rek la kenn waru koo ragal lépp lu waa ji def sédd ci yàlla ci muy sédd doomu aadama ku ci sédd doomu aadama bu ëllëgee da nga am problème yàlla nga ciy sédd ba bu ëllëgee doo ci am problème loolu rek moo am solo waaye doomu aadama yi ci doomu aadama yi képp la di sédd séddatul yàlla sax mu ne bu nii mooy yàlla sax doomu aadama nañ ci xool nañ ci xool yàlla mi ñu naan kulla faraaxi bu mun gis lépp di ko fuglu te kii boo tëju woon sa néeg léeg-léeg du xam li loolu nekk sa biir néeg yàlla moom rek moo jël rek moo jël fuglu bokk yi bokk na ci taawun boobu mooy li la yàlla dimbale ngay faj aajo jullit yi ak di leen dimbale ci lu mel noonu kenn ku mën a dund yow dongu amut yàlla bi mu la sàkkee jox la xam-xam wala mu sàkk la jox la wërsëg wala mu sàkk la jox la nangam am na loo xam ne boo soxlaa ci nit nga koy def mu defal la ku bëgg a tabax looy seeti am maçon ku bëgg a ministre la ab lal looy seeti am ministre dégg nga ku bëgg weñ ab tëgg ngay seeti kon yàlla bi mu la sàkkee nga mën dara ak lu mu mën a doon am na loo mënut loo xam ne boo ko soxlaa nit la koy defal loolee nag bu boobaa da nga caa war a jàppalante dimbalante ci loolu moo tax yonent bi sama nee na képp koo xam ne da ngaa nekk sa aajoy jaam boo léegi suñu borom dana nekk say aajo inna allaha fi awni al abdi ma dama al abdu fi awni axiihi bokk yi fi ñu mujjante la mooy nañu dimbalante ci xam-xam dimbalante ci xam-xam mooy jàngale ak jàng rawatina sëriñi daara yi bari na ñoo xam ne ñi ngi ci daara yi seeni waajur amul lu mu fayee nañ leen jàppale ci yàlla rek tax jàngal leen ci yàlla rek tax te xool la suñu borom yonent bi sax waxoon ne xayrukum man taallama alquran wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàngal alquran di ko xam ba noppi di ko xam di xamle di ko xam maanaam jàngale ko ba noppi xam ko ba noppi di ko xamle kooku moo gën ci yéen mas naa ko wax benn sëriñ daara nee naa ko daara internat yi problème la indi ci réew mi da ngay am ñetti doom ñeenti doom ñëpp commencé nga war a ne dugal ci daara ji weer wi de nga war a fay juróomi junni ñeenti doom ñëpp di 100 000 te yow weer wi bu dee juróomi junni ba nga ko am sonn nooy def benn doom nga mën a dugal ci internat bi bu mokkale nga indi beneen waaw balaa ñu ñett mokkal yi te def assez moo tax ne internat baax na mais am na foo côté boo xam ne boo ko fa xoolee maanaam problème dong la nit ci jamono ji bu njëkk daara cosaan fi nekk man mii ak ñeneen doona nekkoon ci daara cosaan ya suñ baay joxewul lekk suñ baay joxewul naan sëriñ baay joxe lekk mooy joxe naan bu newetee ñu bay bu nooree ñu jàng xam-xam ba barkeel waaye jamono ji tey jii da ngay am ñetti doom ñeenti doom nga bëgg leen a yóbbu ñoom ñëpp ñu jàng alquran internat yi ñoo xew te léeg-léeg gars yi daara cosaan yi ci bëri yëppoon duñ fay daal boo xam ne yóbbu ci internat ba nga bëgg a fay weeru nekk juróomi junni wala juróom benn junni wala juróom ñaari junni sa doole matewu ko te nga bëgg ñëpp bokk alquran foo jëm kon sëriñ daara ci nañuy dimbale nan bokk na ci li ñuy dimbale a taawun alal birri wa taqwa mooy donga yi ni jàngal ñu fas yéene dimbale ñu am ñu xam ne am nañ ñu mënul ñu mën xam ne amul bokk yi yal na yàlla dafa dégg ak topp yal na yàlla dafa dégg ak topp yal na yàlla jégal suñu bakkaar yal na yàlla boole ci ñay dimbalee doomu aadama yi rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب وما ذلك على بعزيز يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين